xalif général des mourides sëñ Muntaxa Bachir Mbàkke mësta tas Xuddaamul Xadiim kuréel gi day woyal ay yëngu-yëngoom ki ko xamle moo di sëriñ Amsatu Mbàkke waaye doomi sëriñ Abdou Lahad Mbàkke ji leeral na it ne lépp luy yëngu-yëngu jëm ci wàllum sécurité dañu koy tegandi. dafa bari ñu may woo di laaj ak di wax ni sëñ bi dafa tas Xuddaam am na ñu sax revue de presse ci rajo yi dégg naa ko dégg naa itam waxi sëñ bi ma rafetlu ko lool nag ndax sama kilifa la di sama kilifa sax revue de presse ci rajo yi dégg naa ko dégg naa itam waxi sëñ bi ma rafetlu ko lool nag ndax sama kilifa la di sama kilifa waaye nag di sama nawle sëñ Muntaxa ni wax war na ko wax sañ na ko wax rafetlu naa itam wax ji lool waaye mu leer sëñ Muntaxa su doon su lu mu bëgg ci man daf may woo digal ma wala mu woo tere ma sëñ Muntaxa tuddul Xuddaam te su ci amoon xalaat man la ci wax ci te waxu ceeg man dégg naa ko waaye jëpp ma itam Xuddaam lay waxal Xuddaam nag du pour sécurité Xuddaam sécurité ci benn baraal boo xam da koo dab tax ko woon a jóg nit ñi nag mu leer ci ñëpp Xuddaam bi mu sosoo gis nga jëf référendum ba doxal waaye ñu xam ne Xuddaam nekkul lu tas luy continuer la ila axiri daari loolu bëggoon naa mu leer nañ leer ci bopp nit ñi. ci fàttali nag Xuddaamul Xadiim kuréel la goo xam ne Serigne Saliou Mbacke moo joxoon ndigal Serigne Amsatu Mbacke mu taxawal ko boobaak léegi nag am na ay activités yu bari yu ñu amal ci biir ak ci bitim réew bokk na ci li ko gën a sabab moo di aar di défendre di ñag yoonu Serigne Touba Xaadimu Rasuul wi mu jaral leen lu nen nag. Xuddaam ndigalul Serigne Saliou yoo xam dama ko batale fii la lii laa ci teg.